manam comme ni nga wax di foyé alquran bu gënal ci yépp da ko ci yoon ba paré génné tarbiya yar go xamné ci ko yi lañu défal wala ko ko jang loolu am succès bu lay mu sellu ni itam pour mëna mucc ci model da ngay am doolé ci koom ko donc mu fonk mu fexe ba nit ñi gëm liggéey gëm bay waaye bay boobu xëy na li ci ëppoon ci jamono colonial bayu gerte la léegi nag jamono dafa dox je crois ba bayu gerte boobu gerte bi dafa mel ni soit suuf si dafa dee wala gerte am na yeneen ñu koy concurrencé ñu am doole ba nga xam ne mbayu gerte mi ak ñu doon exporté gerte muy culture commerciale di ci jëlee xaalis di renforcé mouvement mundia loolu dafa dem ba loolu dafa mel ne dafa wàññi benn deuxièmement suuf dafa mel ne léegi dafa gën a rare te pour ba ñu may la suuf su yaatu nga mën a bay dafay gën a jafe donc mu mel ne te itam ci beneen fànn ñi nga xam ne ñoo doon toog ci àll bi di jàng alquran di bay ñu ci bari dañoo def exode rural kon fondement économique bi téye boo bi téye woon mouvement mundia dafa mel ni lu ci bari dafa dafa wàññeku ci tox yi muy jaboro ñu demoon yàgg génn dem ci bit yi maanaam immigration daal di fay nit ñi commencé génn complètement di dem à l' extérieur loolu itam ñu gis ci ne bari na actuellement bariwaay boo xam ne Europe ak Amérique dañuy commencé di contrôler immigration yi di fermer seen porte ak di déporté donc sama étude mooy lan finalement moo war a nekk fondement économique bi nga xam ne moo war a téye muy gis yi maanaam doole bi nga xam ne su ko nit amee dana mën a saytu tiileem ba kenn du ko lor ndax seen yi itam loolu rek la doon bay tubaa bi doo xam bugg soxlaam di liggéey daan dooleem jàngal nit ñi liggéey yar seen i jikko donc loolu finalement dafa am benn inquiétude man bu ma ci am ñuy dem itam ci biti extérieur du ñu am chance la plupart toog yar seen njaboot ci Sénégal bu ñu leen déplacé yóbbu leen ci biti itam yarin bañ fay am du doon yarin bu nekk donc affaire bi fa mel ni au niveau du pays affaire dafa xaw a jaxasoo léegi nag naka la ñuy mën a dellu si waate ba am fu ñu teg koom bu dëgër bu ñu teg mouvement yi ak ndax mouvement bi finalement amul ay menace en fin de compte itam deuxième question bi rek mooy rapidement mooy est ce que am na ci histoire nit ko bind lu ëpp li sëriñ bi bind daanaka nee nañu amul et ci arab la ko bind mais soo interrogé naar yi c'est bizarre bu ci bëri Maghreb wala yeneen naar yi dafa mel ni xamuñu ko wala xam bi des na lan mooy gàllankooru malgré contribution bi ñu def nga xam ne boo dajalee presque toute l'humanité ensemble moo leen ëpp noonu bind miracle boobu ba léegi des na même ci ñi nga xam ne dañuy làkk arab loolu jaaxal na waaw ci sa laaj bu jër muy laaj bi nga xam ne moo jër ci côté économie ak menace yeeg ak jaaxle bi nga jaaxle waaw sama gis-gis mooy Serigne Touba moom ci li ma ko gisee mbiram dëgg mu ngi ci éducation mu ngi ci yàlla waaw ndax li nga xam ne moom lañ tuddee njàmbaaru mbir bi yeeg dafa nekk loo xam ni ci li nga xam ne noonu la Serigne Touba gisee xidma ci sama gis-gis xidma mooy xeetu liggéey
buñ xéet liggéey boo xam ni dang koy def ngir yàlla, wante ngir yàlla boo xam ne la day jurum koo, waaye ngir yàlla jëf jur. Te bu fekkee da ngay liggéey ngir yàlla, sa cawarte foofee lay tàmbu. Boo xëyee gàddu sa saak jëm Sif Avenue, nga xalaat ni nga ni bisimilahi rahmaani rahim génn sa kër, nga jàpp ni maa ngi wuti lu lew ngir sama kër yi nga xam ne dañuy julli, ma am énergie doole bu leen tax a mën a ngir sama njaboot gee nga xam ne dañoo nekk Sénégal, te yàlla def seen dund war ma, ma am loolee mën a dimbali. Ngir yoonu suñ Touba li nga xam ni ci laa bokk, ci laa càllale woo, ma def sama participation ngir muy jëmkat. Loolu mooy xet bi. Filantu bi boobu nga xam ne moom Serigne Touba defal ci bopp nit ñi nag moo tax sawarte bi ñu am ko. Kon sawarte bi takkuwul ci suuf, takkuwul ci gerte, takkuwul ci jaay montre fii ak ñun. Mi ngi takku ci ni mu nekk ci yow nekk énergie bu lay daw ba léegi. Tant que yaa ngi jàng mu ne ci sama xel ba bii boobaa di daw. Démb li mu tekki woon mooy bay gerte, léegi li mu tekki daanaka mooy jaay. Wala li may def comme li may def ñu tey tey. Parce que man jàpp naa ne li may def xit ma laa ko dundee. Jàpp naa ko. Te am na samay moom yu bëree bëree bëri ñoo xam ne xit ma lu dundee li ñuy def. Dañuy ñafe ay xeex yoo xam ne ci zaari su ma leen ko waxoon di leen dina leen jaaxal ndax da ngeen nanoo ak professeur moom nu muy xeexe bay ñax. Mais da ngay dindi ci Serigne Touba loo xam ne dafa weer bi loo xam ne ay kànka moo ko bindoon. Yoo xam ne dañoo bind seen yi àdduna bépp ñu xam leen yow nga nekk Cheikh Babou dëkk Gawaan ñëw bindul ko wedd ba pare di topp foofu nag ne lii mooy def. Te yow lii ngay wax da moo jël ñooñu bees ko. Mooy article li tiira loxo la livre bi. Dañ koy bees lu parce que xam-xam moo demee noonu. Balaa sax xam-xamu dugg ci kàddu yi dañ koy nattee ba xam mérite dafa toog wala mérite wu faa toog. Te ñi koy natt mooy boroomi xam-xam ni yow. Wolof dañu wax ne bu ñu diw xam na laaj leen ña xam. loolu mooy dëgg kon damay bind nit ñu ñu topp professeur mu ñu ko renvoyé ma ko ni lii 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 wuute naa ne lii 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 bind may ma foo tegee nga wax parce que fu ci lita juróom bind nañ ma bopp ci liggéey bi yow foo tegee nga wax mu jël sama kàddi xale ma ñu leen ñii ñoo ñëw ci dëkk wala kii juum la fii kii juum la fii ni ma ko fii laa ko teg benn article dina am fukki weer ak ñaar ba la moo jël fukki weer ak ñaar parfois naa ko bind article ba la moo jël parce que ci li may bind ñu bëri dañ ci bind sama gis ni seen bind jaarul ci yoon sama gis yoo xam ne ñoom xëy na yëguñu ci woon wala seen xel yëgu fa waaye ginnaaw monde scientifique lañ nekk ñu ci bëree bari di ñoom doxewuñ seen xol seen bopp lañuy doxe bu ñu gisee ni li ñu mooy dëgg tigi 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 mu ñu ñëw jàng si dëgg dañ naan ah wax dëgg yàlla di waxoon na fi lii di waxoon na fi laa waaye ngóor si wax moo gën a yenu maanaam waaw kon nga xam ne li am solo du tey bay gerte wala day jaay mais li am solo mooy jàngal sañ Touba xam ko tigi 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 te boo ko xamee ba pare tënkul ca lam ma at la ma bëggoon pour man énergie bi foofu la njëriñ bëggul dara ndax xam nga sama livre fu mu tàmbalee mooy benn bind moo xam ni benn tubaab si Touba Mathi bindoon na ko en 1913 pour man tubaab yi dañ ko laaj ni ko gëstu ñu ñu sañ Touba Mathi ku amoon xam-xam la ndax moom Algérie la dëkk mooy tubaab yi tuddoo Algérie ku xam arab la ku xam islam biñ ko attaqué Sénégal 1912 bi apporté ko bi indi moom moo doon gëstu sëñ Seck ak politique bi tubaab yi waraam ci biir dama ne ni sëñ Touba moom dem ngeen di sonn ci moom moom xam naa ne mun nañ ko changé waaye bu faatoo yëf yi comme lamu ñax lay doon rek day daal di fay gisaasi ndax moom moo fi nekk ñi fi nekk di ci seen biir dinañ neexoo boole ko moom biiram yëpp mooy li dimbali wolof yi pour ñu seen xel dolli ci ñoom ndax colonialisme bi jaaxal na leen léegi loolu li am solo daal mooy moom bu fi jógee daal bu xamee daraja ni moom ak ku mën a dajale ni moom amatul léegi bu day gas. Mardi ñu ngi bind ni 1913 man maa ngi bind sama livre 2007 ma ne wane leen léegi la Mardi waxoon ak livre bi ñaata at mee ak fan la mu ngi toll tey. Li Mardi gis woon mooy li ma gis man mooy liggéey boobu nga xam ne Serigne Touba def na ko sama nekk ci éducation mooy batterie boobu mu wax. Tant que batterie baa ngi daw guur gi dox ni mu war a dox mais bu ma di fayee nag inna allaha maa yàlla moo xam yàlla moo xam. sa ñaareel bi laaj mooy suma juumul affaire production scientifique liggéeyu Serigne Touba
man damay wax ni sama tan sama waxtan dañ lay mbokk yu bari buñ ko bëgg dégg parce que damay ragal ni buma waxé dara day def ci internet wala bu def terrain wala ay nit net liko té dama am ay nawla yo xamni bu ko ni dam ndax buñ ma jëlé yaax ci bëgg kon limay wax lu ma xam rek la li sey touba bind ni ñari septon nangam ni ñi nangam nangam ma gisu ko fi touba bind na septon ko ko gis ko di sa xam xam yegg na ko wone sama xam xam ni ko wa man gisuma dum ko waxe gisuma te ko wax gisuma itam ci aduna ko meuse bind ni to gisuma mala mo xam ni sa xam ko do to di bind dum deene la dum sa ko gisuma ko ni to gisuma ko waxuma ko xam na kenn ku ne xam na jabi jabi seigne touba law wa legui nak amna waxinu soufi waxinu soufi amna pese bu soufi ni pese bokku nak ñu yaw ak man di pese di say ci ko soufi gisé bokku nak di say ci ñu ñu ko gisé ak té mën na ko gi ci turu di tatis mo li maana maana mu ñu ko ñu maana mo bu ma ko ñu ñu ko def ton man yaal rek xam lay wax wa yaal rek xam du ma ko def 100 ton du ma ko def 200 ton duma ko def 1 milliard de ton ndax maana gi mo am limu bindu ma xaw ko ko yalla rek mo xam maana ja wa ndax kenn ko gis ni ngay wax ci xol nit ni ak kenn ko ko la gis na limu teugue nit ni kenn ko gis na lolu dum ko nat ci ni fesse legui nak ci nga xam ni mën na ko wax ta ray ko moy amna ben tuba bu ñuy wax Fernand Dumo mo bindu ben livre mo mo nek bind livre bo xamné day jéma ko xalaati Seyd Touba bi ñu tuddu la pensée religieuse d'Ahmadou Bamba mom bu mu gënto gisoon na dal lu ne ñeen fukki téré ak nangam la gisoon ginaaw bi bu ko waxé ba nopi amna benen gëntu kat bo gis na 48 ci ay téré Seyd Touba bind len li poème la comme xassay bi ñi jang leneen li wuxal manam bindu xam xam la rek comme nahdu nahdu ni sax la bu boole ko boole bu boole bu way donc lo dal la xam ci lo xam mën nga ko lay waye la Seyd Touba li bindé mo tax ma Seyd Touba li mo bop mo wax ni amna lo xam ni bindu nak waye nepp na len ko lolou mo wax mo lay nañ mo wax mo ne amna lu mu bindu ngeen gis amna lu mu bindu waye gisul ko la ko gisul nak man mën nga ko xayma amna nak duguma na xayma tej na tax seen baal ne dafa way ma dina saye lay waxe wax deug yalla bu ngoko xayma lo dal la mo don ci bindu Seyd Touba